xam ne nii moo la ñu diggee mais du doon loo xam ne ni dañu toog rek def ko ci sunu bëgg-bëggu bopp wala si lu ñu neex donc foofu la ñu basé wu pour dige bi comme ni nga ko waxee noonu mu doon bu risqué mais mu doon loo xam ne bu yàlla defee ñu toog fi dañ koy réaliser bu yàlla defee tooguñu fi aussi dinañ def ay jéego pour loolu réaliser wu comme ni nga ko waxee. wàllu santé bi comme ni ma ko waxee sànq nga ñëwaat ci bokk na ci li gën a sooke si dëkk bi ñun bi ñuy gën a nekk ndaw dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër fii lañ daan ñëw di fajoo mais tey ji waxuma la dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër waaye ñun ci suñu jëmmi bopp ku fi am tey ji malade da ngay ragal indi ko ci dispensaire bi nga xam ne moo fi nekk li ko waral nag du ma ne ñàkk xarañteefu ñi fi nekk la mais dañu soxla ñu renforcer leen benn soxla tamit ñu dolli leen ay jumtukaay ay équipement yoo xam ne dafa méngooku jamono ni muy doxee donc loolu moo fi amut li ñu wax tamit sànq dafa doon loo xam ne nii du lu ñu créer da nga fiy ñëw soxla ku la accueillir rek pour orienter la fu ngay dem da ngay ñëwaat ki ànd ak malade bi day bàyyi malade bi foofu avec tous les risques ñëwaat ci biir dëkk bi di xool nit kooku te loolu li ko waral mooy ñàkk personnel bi suffisant parce que ki nekk fale bu dee moom cundu nga fa nekk bu sonnee àla kulli haal faw mu dem noppalu mais bu fekkoon ne personnel bi doy na ba bu sonnee mën a dem noppaleeku ji xëy na yooyu noonu du am donc loolu tamit ci sunu programme moo tax ñu ne bu ñu ñëwee dañuy fexe indi personnel bu doy fexe renforcer plateau médical bi fi nekk ba nga xam ne jafe-jafe yooyu population bi am ci domaine santé dañ koy éradiquer moom jeex tàkk loolu bokk na ci li rey dëkk bi parce que commune bu toll ni Kër Ngaalbu arrondissement bu toll ni Ndindi bu doon benn yoon bu ñu goudronné la sax waroon nañ ko am mu ñëw ba ci arrondissement bi loolu tamit ñu ci interpeller son excellence monsieur le président de la république parce que jooytu nañ ko fi jooytuwaat ko fi bi ñuy defar autoroute à péage bi am na liggéey buñ ci def boo xam ne xaw nañ ko méttit lu ñun ñi nga xam ne ñoo bokk arrondissement de Ndindi parce que bi ñu defaree autoroute à péage bi ba pare dañu goudronné section bi nga xam ne moo jëlee si autoroute bi dem Diourbel bàyyi beneen tronçon bi nga xam ne moo waroon dem au niveau de l' arrondissement de Ndindi te comme dañ doon defar te lépp Sénégal te Ndindi tamit du arrondissement bu ndaw waroon nañu defaraale loolu mais loolu aussi je pense que c' est un combat boo xam ne dañ koy porter te ñun ni ñu xalaatee pour porter combat boobu mooy bu ñu ñëwee dañuy fexe am relationnel boo xam ne dañ koy def ak différents maires yi fi nekk mu xam ne bi day doon benn combat collectif bu ñuy porter ensemble pour ñu goudronnel ñu ne serait-ce que l'axe Diourbel Ndindi donc ci côté yoon bi loolu tamit bokk na ci loo xam ne nii ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ci biir sunu programme